jaajëf gars yi nuyu naa leen bëggee naa leen benn analyse bu ndaw laa bëggoon def ci suñu tiktoker national bi wala boog international Fatou Aïdara ci sortie woon bi grand bal bi je trouve que elle avait fait une mauvaise prestation mel ni dañ ko prévenir woon avant elle n'a pas préparé ça parce que bokkul woon ci scène bi joxewul woon à 100% alors que Youssou Ndour moo ubbi buntu bu ngandee ne ko ñëwal wane sa bopp elle n'a pas assuré à 100% man loolu laa gis parce que copain Abba yi les comédiens ñoo ko gënoon a nekk ci jour boobu ci kaw scène bi ñoo ko gën a joxe moom dafa mel ni ku bokkul woon mel ni préparé wul woon invitation bi avant pour ñëw wane boppam elle n'a pas beaucoup donné et c'est très dommage opportunité bu mel nii da nga ko war a saisir ku mel ni Youssou Ndour invité la jox la plateau da nga war a wane sa bopp exploser à jamais et c'est très dommage pour que mu demee nii lu mel ni grand bal ak Youssou Ndour le monde entier ñëpp di la seetaan fii nga waroon jaaree exploser quoi lii je trouve que warul la dal quoi ku mel ne artiste bu mel ni yow bon loolu laa amoon lu ma ci seetlu jaa ngeen jëf bége bége.